وخير خدامه أجمعين. أيها الإخوة المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu musloo suñu boroom ci seytaane, sant ko moom boroom boobi, di julli ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallama, te julli ci moom mooy ñaanal ko julli ga yàlla bëgg ci moom yàlla def ko. ndax bi nga ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin, yow julli woo ci moom ci baatin, waaye ci zahir dangaa julli ci moom. ndax bu dee ca baatin boo xoolee baat bi li muy tekki allahumma salli wala nga ne wa sallallahu, ñaar yépp danga koo wax ne yow yàlla mi nga xam ne yaa xam julli gi yell ci sa jaam bi te nga santaane ko jullil ñu ca julli gu mel noonu. bu dee ci zahir nag dangaa jëfandikoo sallu alayhi wa sallimu tasliman. kon ñi ngi koy boole ak i saxaabaam ak gaa yu baax yépp, te kenn jiituwu ca njaag moomu nga xam ne noonu ko xamee ci Ahmadul Xadim radiyallahu anhu, ak mbooleem ku mas a jaar te yoon woowee nga xam ne moom la xàlloon moom sallallahu alayhi wa sallam. gannaaw loolu bokki jullit yi, tey ñoo ngi ci bisu aljumua, muy bis bi nga xam ne mooy sayyidul ayyaami, sangu bis yi la. ñu nekk ci barab bi nga xam ne moo di al masjid, muy néegub yàlla, nekk ci waxtu wi nga xam ne bokk na ci li tax ñu naan jumua. kon ñoo ngi ñaan borom bu tedd boobu ci bisam bu tedd weeg waxtu wi, ci barkeb ki nga xam ne barkeelu ci barkeem doy na barke, muy Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu. nuy ñaan ci yooyu yépp di tawassul ki nekkoon fii te nekk fi ba tey, te ñu bari jàpp ne nekkatu fi, ndax lu bari mooy tegtale ne mi ngi fi ba tey. yàlla na ngërmaane yooyu ak xéwal yooyu di dolliku di dotteeku ci moom. nu bëgg a waxtaane benn wala ñaari aayay alquran yoo xam ne moom day déggoon na ko, nu di ko fàttali ngir nu jéem koo dégg. borom bi daf ne fafirru ila llahi inni lakum minhu nadirun mubin. wax ju bari ay pas-pas la. wax nag bari ay pas-pas aayu ci su jógee ca kenn kookee wala ca ña nga xam ne ñoom la war a jóge. bu doon goje nga ne bari pas-pas dana yeexal am root, waaye waxiinu alquran ak waxiinu hakim bari pas-pas da koy dolli qiima. bu ne fa firru ilallah, daw leen jëm ci yàlla, xanaa du yàllaay wax te néew daw leen jëm si ci ma. inni lakum minhu nadirun mubin, man day aji tëgg laa ndëndum wane ne lu mat a daw a ngi jib, lu mat a daw a ngi ñëw, lu mat a moytoo ngi ñëw. fañ koy rawee ji nag mooy daw jëm ci yàlla. kon nag man nadir la. nadir mooy koo xam ne day yëkkati kàddoom mbaa mu def ay junj yuy wane ne daqat aw daqana xuusul xatar. boo déggee mu sone nga xam ne am na luy bëgg a xew, nga jël say matuwaay, mooy nadir. waaye mu doon ci mubiin ju leer ju kenn amul am lënt ci ne nadir la. kon xanaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mooy nadir boobu. mu ne kon daw leen jëm ci yàlla. dañ naan fa firru ilallahi mooy firru min iqabihi ila thawabihi, firru
min dunubikum ila rahmatihi firru min nifaqikum ila ikhlasikum ila axiri ma hunalika min alxaythiyat. kon mu tegaat ca ne wala taj'alu, mu mel ni kon ay biri lay tegale, waaye bu njëkk bi mu ne fa firru ilallahi, daw leen jëm ci yàlla, muy alfiraaru ilallahi, mooy lépp loo xam ne day andi gàllankoor ëllëg wala mu di ko andi tey. nee na yéen bu ngeen amee xel te jëfandikoo ko, yooya leer na leeraay boo xam ne wan ko ginnaaw jot na, wan ginnaaw loraange daw jëm ci yërmaande jot na. fa firru ilallah, am na fu mu waxee ne wa saari'u wala saari'u ila magfiratin min rabbikum, yéen a ngi ci ak tooñ, daw leen jëm ci luy waral ngeen am magfira. ndax magfira nekkul loo xam ne da ngay daw rek daal di koy tibbu, waaye la koy waral ca lañ lay joxañ. fa firru ilallahi itam yàlla du lu ñuy gis, du lu ñuy làmb, du lu ñuy séen ba tax ñu ne dañuy daw jëm ci, waaye lépp loo xam ne boo ko laalee meram fekk la fa nga daw loola jëm ci ilallahi, mooy yàlla mi nga xam ne mënoo koo daj, mënoo koo gis, la nga xam ne mooy ay bëggam di ay ndigalam nga jëm ca loola, mooy fa firru ilallahi. mu tegaat ca nag ne ca beneen aaya ba wala taj'alu ma'a allahi ilahan axar, mu mel ni ndekete yooyu mu doon moytuloo nit ñi te mooy ñi ko gëm, daf leen doon wax ne wala taj'alu ma'a allahi ilahan axar, bu leen jël mukk, bu fekkee yéen a ngi daw jëm ci yàlla, bu leen jël mukk leneen wala keneen di ko teg place boo xam ne yàllaa ko moom. wala taj'alu ma'a allahi ilahan axara, bu leen jël keneen wala leneen di ko teg place yàlla. loolu lu am solo la, te li koy maye mooy xàmmee. boo xàmmee li yàlla moom ci fuñ ko war a teg, mboolem keneen ku ne da nga xàmmee lim moom ngir nga jox ko. moo tax assayru ilallahi ak assayru fillahi dañoo wuute. bam ne wa anna ila rabbika almuntaha, mooy yow Muhammad xamal ne sa boroom mooy daj dëpp ga, booy dox ba egg ca moom mooy amatul foo jëm. su boobaa defoo assayru ilallahi, assayru fillahi ngay def. mooy moo tax sëriñ bi wax na ko ci waxinam yu bari yu neex yu wuute yooyu, ba muy wax ne dallani allahu ala muhammadi wa qaadani muhammadun lissamadi, mu waxaat ne dallani allahu ila xayril wara wa qaadani xayrul wara lidil wara. yàlla day moom mi nga xam ne mooy yàlla tegtal na ma ala muhammadi xanaa kon daa bëggoon a dem ci yàlla. yàlla ne ko buntu baa nga nale, man ngaa bëgg a jaar ci fenêtre wala nga taxaw jaaxle, ki la gis te xam fi ngay jaar mu joxañ la ne la du foofu fee la. moo tax sëriñ bi bu daan wax afaalu majnun, léeg-léeg mu tuddee boppam ne maa ngi tuubal yàlla ci jëfi ku nitoo di ko yi ma doon jëf. lu mel ni ku bëggoon a jaar ci fenêtre bi sonn lool bi ci bëgg a jaar ba yàgg mu gis ne ndeke buntu baa ngee, mu ne man daal maa di dof rek. loolu googu ndof gu nite la. asalaamaaleykum wa rahmatulah. kon loolu moo tax mu wax ne dallani allahu ala muhammadi, yàlla boo ma tegtal muhammad, wa qaadani muhammadun lissamadi, muhammad daal di may wommat. muhammad kon day wommate, yàlla day tegtalee. wa qaadani muhammadun lissamadi, muhammad daal di may wommat lissamadi, teg ma ci loxol as-samad, mooy ki nga xam ne ñëpp a ko soxlaal te soxlaalul kenn. kooku nag yaakaar naa kum digal war ngaa jëfe ndigal la, ku mu tere itam war ngaa bàyyi tere ya. kon ñu noddu door a eggale insha allah. bismillahi arrahmani arrahim. ñu dellu siwaat dallani allahu ala allahi bila tadarrurin wa umuri taqabbala. kon dallani yu bari la, bii daf ne yàlla moo ma tegtal muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muhammad wommat ma yóbbu ma ci sama borom.
mu waxaat ne dallani allahu ala xayril wara wa qaadani xayrul wara li dil wara. ñaari waxin yooyu soreewuñ waaye fee Muhammad la wax fii xayril wara la wax kon fee dafa wax tudd Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bismihi ci wuturam waaye fee ci darajaam la ko tudd. dafa am mbokk moo doon laaj naan ma man ñaari waxin yi moom dallani allahu ala llahi bila taxarrurin wa umuri taqabbala ak dallani allahu ala muhammadi fee dafa wax ne yàllaa ko tegtal Muhammad yóbbu ko ci yàlla fii mu waxaat ne yàllaa ma tegtal yàlla yàllaa ma tegtal boppam. loolu moom ma ne ko ñaari déggiin yooyu walillahi almathalu al-a'la dallani allahu ala muhammadi daf ko doon wan ne Muhammad mooy kii wane yoon wi mu dellu ci moom Muhammad wan ko yoon wi ndax suñu boroom nit ki nga xam ne mësta gisub yonent mësta gis nit ku baax ci amum xel mën nay toog di liggéeyloo xelam ba yàgg mu wóor ko ne ci jëfandikoo xel àddina bii am na ku ko bind moom mii am na ku ko bind. gëstu gi muy gëstu loolu ci fitra nag loolu moo lay yóbbu ci nga dem ba yàgg nag ñu la demal ci diw mais boo ca demee da nga xam lu leer. waaye asayru fillaahi boobu mi ngi mel ni nga ñëw ci nit di ko laaj mu tegtal la ak kër gu mag goo xam ne daa am ay kees am ay néeg lépp ne fa nga di ko laajte wala muy ab dëkk boo bëggee ci mag munaasaba bu gën a yaatu nga di ko laaj dëkk sàngam mu di la ko tegtal ba teg lay ca yoon wa ngay dox jëm ca yoon wa boo demee ba dugg ca biir dëkk ba léegi soxlaatoo ku lay tegtal dëkk ba kër ga nga jëm wala kilifa ga nga soxla moom ngay seet ku la ko tegtal. kon bu fekkee ne wa anna ila rabbika al muntaha yonent bi tegtal na ko yàlla wommat na ko ba teg ko ci loxo yàlla léegi maratib yooyee la muy soxla ci boroomam mooy dallani allahu ala llahi bila tagarrurin ba mu demee ba egg ci boroomam nag nga xam ne ci biir yàlla lay dox ci déggin wi ñu ko mën a dégg waaye doxatul ci di gëstu yàlla moo ko tegtal mu ne dallani allahu ala llahi waaye léeg-léeg nit fanaane gént fanaane ajaka umraka tawaaf fekk lam doon jëfandikoo ba mu daataa nelaw du nuuraan ya sulmaaniya la jinne ya wala seytaane yóbbu ko ca sën ba teg ko wan ko ne kaaba nga ngay wër te bu yeewu woon ba wutul ay bant lay daj léeg-léeg mu dal nit moo tax sëñ bi fedd leeku ne lii ma wax bila tagarrurin ak waru amu ci am naa yaqiin ci ne yàlla lam ma tegtal mooy jëmmam ja kon ku jaar foofu ba egg ku ñu lay tudd ku ñuy tudd di ko tudd wala buñ la xoolee xel dem ca wala buñ ko tuddee nga yëngu war ngaa xoolaat aaya bii fa firru ila llahi inni lakum minhu nadirun mubin. nazir moom mooy ku dar daani ki ay noppam di wax ne góor wala wattandiku leen wala mu yuuxu ñépp xam ne du jàmm loolu mooy nazir. mu teg ca mubin ju amul jenn lënt ju amul jenn nattable ki daan taxaw fii xam gu mu xamoon loolu moo tax mu jekku àddina. mbokk yi jekku àddina kuñ ko wax ndax boo taalee oto bi mu neex nga mën a raam ba ci nit te du dégg ne yaa ngi ñëw boo duggee ci sa biir kër mu mel ni àjjana ndax seddaay boo soloo nga mel ni suppame ndax tegale mbooloo mi daw di ñëw ku jàpp ne loolu mooy jekku àddina xamoo àddina. ki jekku àddina mooy koo xam ne heure yi mu am di ko noyyi te bu jeexee mu ñàkk a noyyi seconde bu ci nekk minute bu ci nekk waxtu wu ci nekk bis bu ci nekk weer wu ci nekk da koy jël jàpp ne fii la yem mu cay dox di ca wax mel ni rëbb bu yor ab jumtukaayam di diir lépp lu mu jàpp ne rek mën na ndawal rek mu diir ko ndax xam ne fa mu jëm dara du fa doy. koo xam ne bu jógee ci rakkaa yi ma nga ca gone yi di tëralal bu jógee ca tëralal ba
ma nga ca doom ya di tudd bu jógee ca doom ya di tudd ma ngay jullee ña tëdd bu leen jullee ba noppi ma ngay dellu ci dox ci yittey jaam ñi ci di leen taxawu ma ngay déglu ay sëriñam di déglu ay kilifaam daaniki ku ko miin daaniki doo ko gis mu sol mbaxana ndax foo ko seen muy waaxu kam jëm ca moom boo fa eggee da ngay sumi mbaxane kon du ko jara sol koo xam ne noonu ngay dukk-dukkee ci jamono ba noppi nag intérieurement nga jàpp ne doo kenn léeg-léeg sax nit di am yu muy def waaye léeg-léeg am lu ko rëkk ci xol bi tuuti ne ko doo moroomu gaa yi de wala iyaazu billah yal nañu ci yàlla musal seytaane day dox suñ digg ak nu def li nu war a def bu jéemee ba sonn munu ko mu di ñu seetaan buñ koy def mu wan ñu ne gaawal ko te dem defi leneen nga lànk ne ko dama koy jox xàqam boo noppee mu ne la bàkkul doo moroomu gaa yi boo bàkkoo rek daaniki yow yaa gën a suufe ka nga xam ne tàmbaleegul ndax mbokk yi ci misaalum wolof ki doon yéeg ci garab gi ba egg ca xob ya di ko laal bu tàllalee loxoom tiim xob ya ak ki nga xam ne da doon bëf ba fi di yéeg ba ci di ñàpp ba ci dàtt bi ñooñu buñ daanoo ku ciy gën a réew jël ka ca kaw moo tax sëriñ Mbay Jaxate radiallahu anhu ba ko sëriñam ba di sunu sëriñ ne Mbay Jaxate ñaaxati ma sëriñ Mbay daf ne ko moytul ma ab jël yow mii ndaxte waa ju fi raw gën fee rëyub jël yow mii yàlla boo daanu sëriñ Mamor dafa jàppoon ne du kenn wala boog bu jàppee ne kenn lay kenn la ci taalibe yi waaye jàppul ne ab sëriñ la xaadim si waxtaan ba eggal waxta fu la a'uuzu bi rabbi naasi ak falaqi bi ma ciy wax juróomi bal boo xam ne danga cee jam juróomi rab ak bal boo xam ne danga cee jam juróomi rab ak rab boo xam ne danga koo dóor juróomi bal mooy lii de moom tey laa ko mës a dégg moom daf ma doon soññi waaye lam ca dégg raw la may wax ma ne mu lëng ma ne ma xam nga rémb ba ma ne ko waaw mu ne ma waxtaan wii daa rémb ci sama jumaa ji nañ fexe ba mu dem ca jumaa ju mag ja ma ne ko foofa nu sëñ bi jotiwu ma fa nan yem fii rek mbokk yi àddina mii ak saxaar la saxaar bu gaawaay boo xam ne kenn ku nekk sa ajal sa bàmmeel ak fa nga koy defe mooy sab gaar bu demee ba toll fa bu estobee boo yeexee wàcc dañ lay bëmëx mooy bu naree jàll te wàccoo accident mooy ñëw réel kon dañ laa bëmëx bu fekkente ne dangaa war a wàcc ga nga war a wàcc da nga siburu ñaari fan ñetti fan ñu ne siburu na dem na waaye wàcctaayu rek wàcc ci gaar bi la woon mbokk yi sallallahu alayhi wa sallama mi fi andi diine ji ci ndigalul borom bi ba muy dund di dund Màkka fukki at ak ñett dem madinatul munawwara eggalee fa liggéey ba fukki at keroog ba mu génnee àddina ñi ko waroon ñépp ñee dañoo la fa jóg jógaat daanu mënatuñoo dox ñenn ñi muuma booy wax ak ñoom duñ xam lu ñuy wax waaye am ku am dimbal ku dëgër ku yàgg ànd ak moom muy Seyduna Abu Bakar mu ne man kaana yaabudu muhammadan fa muhammadun qad maat wa man kaana yaabudu llaha fa allahu hayyun la yamut ku daan jaamu muhammad mii koo xam ne la nga daan def ci yàlla muhammad a tax ne jubluwut ne nga doon jaamu muhammad waaye koo xam ne loo daan def ci diina ji muhammad mee tax boo ko gisee def boo ko gisul doo bàyyi kii kon gisatuñ ko bu fekkee lu ngeen daan def nag yàllaa tax yàlla moomu du fi jóge wax ju xóot ba saxaar gi daw di daw ba egg si Tuubaa ca wetu bépp ga Cheikhul Khadim wàcc bañ koo waajalee ba noppi Cheikh Mouhamadul Amin Diop nee na ku nekk dangaa yaras dangaa xalaatuta cof suuf sànni ci moom ñépp di xoolante ba fajar yi jot ñu yëg ne fajar jot ñu noddu julli doog a eggale seenub liggéey kon lam doon liggéey ci ñooñu
ku ne xam na ne sotti na bu doon ñu mel ni ñun dañ naan lii tëluñu ay julli xel sax du ca dem bañ koy tal waaye ba julli jotee dañoo nodd waaye bañ demee bay jant nar leen faa fekk dafa am rek kuñ dégg am na ñu ne naar gànnaar diw la am ñu ne sëriñ diwa wa ma muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum ba yàlla wàccee aaya ne muhammad sallallahu alayhi wa sallama ab ndaw rek la woon su doon lu doon liggéey léegi jeexal na mbaadu bu demee da ngeen di bàyyi lam nekkoon biñ déggee aaya jooju ci seen ginnaaw ñëpp dañoo daal di songu suuf daal def la nga xam ne moom lañ war a def kon ki nekkoon fii dafa xamoon jëloon bëtam teg ko ca ñooñee ba egsi ci ki sës ci moom nga xam ne bu ñuy tudd sëñ bi di ko tudd kookaa tax mu dox doxiin wa taxaw taxawaay ba kooku ku ko gis ba gisatoo ko bu fekkee mënoo fàtte waaye al insaan li tax ñu tuddee ko insaan mooy daa mën a fàtte nun li tax ñu tuddee ñu nit mooy danoo mën a fàtte te noonu ko doon ne ci suñ maam Adama wa laqad ahidna ila adama min qablu fa nasiya wa lam najid lahu azman la yàlla waxante woon ak moom fàtte gum ko fàtte moo nu andi ci àddina ñuy dukki waaye bu du toon fàtteem nga àjjana la ni nekk ba léegi fàtte googu nag moo tax nekkoon duñ fàtte ya fi jaaroon waaye nag lu bees lii day nan bokk di ko ñaanal kenn la woon koo xam ne nii wallahi alazim buñ demee fa ñuy range du fa yées nit hada wa billahi tawfiqi wa salaamu aleykum wa rahmatullah